أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي وجب أن نعبده ونخافه في كل عام ثم الصلاة والسلام على من اتباع غير سنته دلال وعلى آله وصحبه وسائر من خفاهم إلى يوم السؤال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته noo ngi nuyu mbooloo mi ci turu Serigne Goumba Diop mi fi nekkal Serigne Saliou mu di ko tàmbalee ab nuyoom ci ki fi nekkal Serigne Omar Serigne Malick di ko ñaanal sun borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu Cheikh Omar Diop gépp waaye muy dellu di jëlaat ab nuyoom di ko tegaat ci loxoy Serigne Cheikh Abdou moom Serigne Bassirou mi nga xam ne mooy kilifaam ak njabootu Cheikh Mamadou Bassir gi yëpp di leen jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay yi nga xam ne taxaw ngeen ko Serigne Saliou ci bisam bi nga xam ne ci la wàcce woon liggéey mbooleem taalibe yi njaboot gi mbokk gi kenn ku ci nekk sab taxawaay gis na ko jëmm jën ko doon defal muy Serigne Saliou yàlla na nu bokk fay ngeen gi fay bi jaay Seexul Xadiim rafetlu na taxawaay yi sant na mbooloo mi gërëm na mbooloo mi bu loolu jàllee ñuy ñëw rek ci fas yéene tàbbi ci waxtaan wi nag dañ koy jëmee rek ci kilifa li ko war digganteem ak ñamu yilif ki nga xam ne moom leen yilif la ko war digganteem ak kilifaam ci nangu ko topp foofee rek lañ koy jëmee li ci des ñu bàyyi ko mbooloo mi ndax yàlla dafa dogal ne nun ñu ci ëpp kenn ku ci nekk ci sa wayjur nga jébbalu woon bi yàlla dogalee ba nga xam ne gisatoo sa wayjur nga jébbalu sa mag kon li nga xam ne moo leen boole mi jëmmi Sëñ Omar ji war nga ko toppatoo ci wàllu taalibe te jël mbokk gi sànni fële loolu rek moo ciy jëriñe fonk sa kilifa bëgg sa kilifa toppatoo ko la war sa digganteek moom nga nekk ca sunu waxtaan lépp foofee rek lañ koy jëmee ndax mag ñi jàngale nan la leen waroon seen diggante ak nun def nan ko ba ñëpp kenn ku nekk man cee teg sa bët fàttaliku leen ñoom mag ñu baax ñooñu ak di leen ñaanal day loo xam ne warteef la suñu diggante ak ñoom ndax kër goo fa dem dàll ya bari fa mbooloo ma bari fa raj-rajloo ga bari fa boroom kër ga du ca dara mag ñi ñoo ko liggéey te ña nga ca armée yi tëdd njabootu Cheikh Omar Diop gi nag suñu boroom da cee wàcce kéemaan ndax am ay doom yoo xam ne ñëpp a baax ñëpp di ay wàlliyu loolu bariwul ñu ko suñu boroom may waaye may na ko Serigne Omar ba Serigne Omar waxal na boppam ne sama njaboot gépp ay wàlliyu lan kenn nag ci wàlliwoom yooyu moom lañ jukki tey ngir fas yéene ko fàttaliku ngir pastéefam ba ma yoroon ak jikko ju rafet ju sell ja ma yoroon mën a def jeexital ci sunuy xol ñu mën koo dundalaat ci sunuy xol man arraxa waliyan faka annama ahyaaw kooku nag mooy doomi Serigne Omar Diop ja di Cheikh Saliou Diop Serigne Omar moomee ko meññ nag ku ne xam ne ne digganteem ak Serigne Touba xaritub Serigne Touba ba di kenn ci Serigne Touba way juróomu jigéen di soxna Jaara Cuun mi nga xam ne doom la ci maam Tafsir moomee nga xam ne Serigne Touba ne woon na ko man bàmmeel la nga xam ne ak càllalaam boo ko toppee dalay yóbbu ba ci Cheikh Omar Foutiyou Tall mu bokk ci càllala goo xam ne bokk ci askan woo xam ne doo tudd mukk lislaami Sénégal te doo leen ca boole
foofee mu bokk nag day def ay jeexital ci ak dundam ci jikkoom yu sell yooyu nga xam ne royee na leen ko jikko yi sell yi nga xam ne moom la yoroon donnee ko ci waajuram yu tedd yooyu xam nga ne jikko dafa am jikko yoo xam ne dees koy denne ca sidit ya moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne iyaakum wal arooxa fa innal arooxa dasas boo gisee mag ñi daa sonne ci wut soxna su baax ak di ko tànn dañ ciy bëgg njaboot gu baax goo xam ne ay tànneef lan noo ne ko alxuraan waxe ne wal baladu tayibu yaxriju nabatahu bi isni rabbihi Sëriñ Saaliwu mi ngi gane jamono ci atum 1935 ci dëkkub Sëriñ Omar bu siiw boobu di Ngaabu yàlla dogal mu nekk fekk Sëriñ Omar lu toll ci juróomi at mu mel ne lu gàtt lool waaye sun boroom teel ko yee teel a rafetal xelam ba juróomi at yooyu li muy gàtt-gàtt daana ci nettali yi nga xam ne daana dox digganteem ak Sëriñ Omar ba noonu la daa nettalee wax ne mas naa foro aw juróom Sëriñ Omar ne ko demal nga delloo ko fa nga ko fore woon am na julli gi iid goo xam ne Sëriñ Omar jiite woon na ko foofee la ko doon defee ca wetu daara ja julli googu Sëriñ Saaliw daana ko nettali daana ko fàttaliku ak yeneen yoo xam ne daana ko fàttaliku ci Sëriñ Omar Diop bi nga xamee ne nag dem na ba mata dal jàng Sëriñ Abdullahi yóbbu ko ca daaray kaamil Buqaatul Mubaarak mu nekk foofa di fa jàng alxuraan di fa jàng xam-xam ba yàlla dogal ñu jaarale ko fi nga xam ne foofee lan baaxoo jaarale doomi soxna yi ci jàngal ko ci yar ko ci tërbiye ko ba tax mu mën a am jikko yu sell yii mu am doon jullit xaqan doon murit saadix doon taalibeb Sëriñ Omar di liggéeykatub Sëriñ Omar di taalibeb Sëriñ Omar gannaaw ba nga xamee ne jóge ne foofee njaareem dafa dellu siwaat ci loxoy kilifaam Sëriñ Asan mi nga xam ne moo nekkoon taaw Sëriñ Omar wuuf njabootu Sëriñ Omar Jóob gépp ba ni Sëriñ Asan joxe ndigal Sëriñ Basiiru ne ko na dem Ngol ngir nekkal fa Sëriñ Omar keroog bi Sëriñ Basiiru di dem Sëriñ Saaliw àndoon na ak Sëriñ Basiiru nekk fa ak moom jaay ak njuréelam jënde ko ak taalibe xoolee Sëriñ Basiiru ab sëriñ jaayanteeg moom di ko liggéeyal ba Sëriñ Basiiru gërëm ko ba li nga xam ne mooy war teef bi nga xam ne war na ci diggante ab taalibe ku sëriñam loolu rek la daa doxale diggante ak Sëriñ Basiiru as-sidqu fi mahabbati sayxi abad dëggal gi mu dëggaloon digganteem ak Sëriñ Muhammadul Basiir ak cofeel gi mu amoon ci Sëriñ Basiiru loolu taxoon na mu ne woon Sëriñ Basiiru yow dootuñu bokkati tool yi wàcce naa ko toogal ci kër gi ñun ñuy bay di la indil ci kër gi foofee ca Daaru Salaam Ngol fa la Sëriñ Saaliw Jóob nekkoon fa ak Sëriñ Basiiru di ko liggéeyal di sàkku ngërëmam ba ni ko Sëriñ Basiiru gërëmee jox ko ndigal nag ngir mu mën a dem réewu taax ngir mën a dem yaxantu ji dem sàkku ji lu lew ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ne wa talabul alaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahami wajtahidoo fi talabil alaali fa huwa muxarribun lidil jalaali sàkku lu lew day farata ci jullit bu ne farlu ci di dunde lu lew day tax a jegeel borom bi subhaanahu wa taala loolu tax na Sëriñ Basiiru jox ndigal Sëriñ Saaliw ngir mu mën a dem réewu taax dem liggéeyi ba fa Sëriñ Saaliw jógee kon dafa dem daal di dem Tëngéej fa la nekk ab diir ba mu fa jógee ca lay door a dem Côte d'Ivoire nekk fa boole liggéey
ak jaamu yàlla di koo xam ne nag ab dimbalaa kon la fu mu mën a nekk di dimbale doomu aadama yi ci seen mbiri diine waaye di leen wommat di leen teete ci mbir yi nga xam ne mooy seen mbir yi dox seen diggante ak seen borom di tuubal ay doomu aadama di leen duggal ci lislaam ànd ak ñoom ci liggéey Sëñ Tuubaa bi daana wax naan jamono jëm fay ne am na jamono joo xam ne dafa bëri woon ay accident yu fay am lool ci taalibe yi waaye ba mu fexee ba sëriñ Abdul Ahad Mbacké yi dégg ko ba tudde daayira ba subulu salaami booba lan gëj a déggati ab accident bu fa am gannaaw ba nga xamee ne nekk na foofee ab diir ca Côte d'Ivoire la daal di jóge foofu daal di dem Casamance nekk fa ba nga xamee ne sëriñ Basiiru fekk si woon na ko fa mu doonoon yoon woo xam ne sëriñ Basiiru nim fonke woon sëriñ Saaliw ak nim leen yilife woon ba noppi di leen nemmiku di ànd ak ñoom di leen bàyyi xel ba ku ci ne mu fexe ba fekk la fa nga ne ngir taxawu la loolu amoon na doxoon na ci digganteem ak sëriñ Basiiru ak sëriñ Saaliw mooy keroog bi nga xamee ne sëriñ Saaliw defoon na ab soog bu metti ba mbagg mi dammoon waaye sëriñ Basiiru ba mu yégee ne soog boobee am na rek dafa bàyyi lam jàppoon lépp daal di dem nag ànd ak sëriñ Modou Habib dem wutali ji Casamance bi mu ñëwee fekk sëriñ Saaliw mu nekk foofu ak jafe-jafeem yooyu muy soog boobu muy mu wane fa xew-xew bu yéeme mbooloo moo xam ne dañoo ñëwoon ngir seet si sëriñ Saaliw lu toll ci juróom-ñaari nit ñeenti góor ak ñaari góor ak ñaari jigéen bi ñëwee fekk fa sëñ Basiiru nuyoowu leen nga xam ne am na ci koo xam ne dafa tiit ba jaawle ay dàllam biñ génnee sëriñ Basiiru woo ca kenn ba mu ñëwee mu jaar ci tur ba ne ko diw mu ne ko Mbàkke mu ne ko diw mu ne ko Mbàkke mu ne ko diw mu ne ko Mbàkke sëñ Basiiru ne ko da ngay wuyoo Mbàkke waaye yeyoo woo ko daldi ne ko kenn ci mbooloo mi nga àndal la ko dalee këram ba mu ne bërit takku ndéere bëtam dafa sar ba ci néeg bi ne ko ni ma xamee Faatiya nii laa leen xamee nee leen nañu toog seen kër bu ñuy ñaanal sëriñ bi ñu toog foofu ñaanal ko waaye buñ fi ñëwati nga xam ne kilifa gu mat kilifa lu ko waay jënde jar na ko ni mu doon taxawee ak njabootam doon défense boo xam ne day défendre lépp loo xam ne luy gàllankoor njabootam la gannaaw boobee itam ba sëriñ Basiiru dellu si waat Mbàkke bam xamee ne sëriñ Saaliw war naa ñibbisi daf ko bind ab leetar yónni sëriñ Modou Habib mu ànd ak sëriñ Cheikh Faty jox ko leetar ba waaye ba ci sëriñ Saaliw jotee ba jàng ko mu daal di nag xam ne ndigal moo ko fi indi woon waaye ndigal ko fa mën a jëlee mu làmb xolam lan na fa daj su mamti saali amrihi xay su warat wa tarku i'tiraadi mutlaxan walaw bi baatinin alayhi fi ma xadra waw wa ma huwa salabu li ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari mu xam ne kat murit la ko war digganteem ak sëriñam mooy fu ndigal wàcce fa saase na ko jëfe bum ci am benn déng-déng bum ci am lenn lu muy xalaat ndigal la fa mu ñëwee rek na ko daal di jëfe mu xam ne ñëw na ndigal ñëw na te jëfe rek mooy la ko ca war mu daal di nag tëj place ba takk ay bagaasam bàyyi dëkk ba ngir dëgmali ji Cheikh Mouhamadul Basir keroog bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadul Basir jàkkaaroo na ak moom dafa bég ba yëngatu wu xumb
daal di yóbbu nag sëriñ Saaliwu yóbbu ko ci sëñ Saaliwu ci Seex Abdullahi Lahat daal di fay àgg ba mu àggee ne ko Saaliwu mii de dafa nekk Casamance maa ko wax mu ñibbisi bëggatuma mu teg fa tànkam maa bëgg mu toog fii sëñ Abdulaay ne ko Saaliwu defal lii la sa wajur wi wax mooy sa fajug aajo fii mooy sa fajug aajo fa ñu jëm loolee tax na sëriñ Saaliw nag daal di bàyyi lam jàppoon lépp bàyyi dëkk ba tegatu fa tànkam ni mu fonke woon ndigal tax na ba bi muy jógee Casamance mën naa leen ne dara topp ko ndax sëriñ Saaliw ca tabe ga ca mbaax ga ca yéwén ga dem na ba marchandise mu jaay sax amatu ko ngir joxe lu ko waay laaj mu jox la ko du tas yaakaar te du daw ku koy laaj waaye nag la yonente bi waxoon rek moo ci ne yaddul ulya xayrun min yaddi sufla loxo bi nga xam ne day joxe saa su ne mooy féete kaw loxo bi nangu alaaxatuhu digganteem ak njabootu sëriñ Omar gi ki ko mage fukki at ak ki ko mage benn at la yemale kum ci masaan a gis jàpp ne na yaay sëñ Omar di topp say ndigal te du jaar say tere ma tàmbalee ko ci sëriñ Hasan mi nga xam ne mooy taawub sëñ Omar uuf leen ñoom ñëpp doy na sëkk ci ne bi nga xamee ne sëñ Saaliw mi ngi dem Makkatal Mukarrama mi ngi dem ci ndigalal sëriñ Hasan Diop sëriñ Hasan dafa woo sëñ Basiiru mu ñëw mu woo sëñ Saaliw mu ñëw mu ne ko yéen ñaar ñii kat am na ku ci war a demalal sëñ Omar Makka sëriñ Saaliw ne ko warloo naa ko sëriñ Saaliw nee na 1981 ci la njëkk a dajale ba am bee jox ko ku ni wax ma Daawur Gay far bee ba sànku ndax kam ko joxoon dafa amee woon bor ci essence ba waaye mu dajale waat ba am bee teg ci 20 junni yónnee ko sëñ Basiiru ngir tàggu ko ngir mu jox ko bis boo xam ne dana fa mën a jóge nag dal di dem Makka sëriñ Basiiru daal di woo sëñ Modou Habib yónnee ko ci sëriñ Abdoulaat ngir mu sàkkul ko ndigal ci yoon wi nga xam ne moom la war a sëriñ Saaliwu defal sëriñ Omar ba mu ñëwee sëñ Modou Habib daal di ne ko sëriñ Basiiru moomu yónni ci ndigal loo xam ne sunu mag ja bàyyee woon na ko fi muy sëriñ Hasan muy sëriñ Saaliw mii demal sëriñ Omar Makka sëriñ Abdoulaye ne ko ñun ñëpp la demaaleel kon nga xam ne sëriñ Saaliw bi muy dem Makka dem na ci turu sëriñ Omar demal sëriñ Omar waaye itam dem na ci turu sëriñ Touba demal sëriñ Touba nga xool digganteem ak sëriñ Abdullahi noonee la rafete woon mu fonkoon ko lool ba tudde ko doom digganteem ak sëriñ Naal alxuraan na mu nekke woon ak kilifaam ya noonee la nekke woon ak moom mësta xëy suba te nuyu juk digganteem ak sëñ Moustapha dafa rataxoon lool sëñ Moustapha bëggaloon ko boppam ba ay taalibe yi boppam ba ci sëñ Cheikh Ngabou mi ñoom ñëpp sëriñ Moustapha daf leen a dénkoon sëriñ Saaliw waaye digganteem ak sëriñ Basiiru moom ku ne xam na ko ba sëriñ Basiiru daana seede ne Saaliw mii de lum ñàkk maa ko xañ ndax sëriñ Saaliw lum masaana am jox na ko sëñ Basiiru digganteem ak sëñ Modou Habib keroog bi sëriñ Basiiru wàccee liggéey la jox ndigal njaboot gi ne leen ñëw leen ñu dem ci sëñ Modou Habib jébbalu ci moom di ko xoole sëñ Omar nga xam ne keroog sëriñ Hasan moom sëñ Basiiru daf ko ne man day sama baay waxuma woon loolu man day sama baay daf ne woon ma foo ma noppee gis taalibe yeeg rakk yi ñëpp nan la topp waaye yow nag jébbal naa la sa baay Saaliw sëñ Saaliw ne kon nangul naa la ko waaye nan dem ba ci Modou Habib sëñ Modou Habib ñu jokk ci moom
nga xam ne moom xintawoowul woon ay taalibe ba tax na mën naa la ne njaboot Sëñ Omar yëpp moo ci gën a néewi taalibe ndax lum masaanaam jox ko ay kilifaam noonu la toppee woon sëñ Modou Habib daa ko liggéey la ba sëñ Modou Habib doy loo woon ko lool ba lum masaana am liggéey bu masaana tege ci loxoom rek mu jël ko teg jox ko sëriñ Saaliwu moomu ci doy ba ci Ummul Xuraak Tayba liggéey bu rëy boobee sëriñ Saaliwu Mbàkke doon liggéeyloo sëriñ Modou Habib ci loxoom sëriñ Saaliwu la ko tegoon sëriñ Saaliwu leer bi def naa ci 2 millions noonu la ko sëñ Modou Habib fonke woon ba daana wax naan sëriñ Saaliwu de lu fi yàqu moo fi néewul ndax mooy defaraakoon bi muy koo xam ne du wax lu ñaaw du def lu ñaaw du déglu kuy wax lu ñaaw mbaa di ko def lu liggéey bu sëriñ Modou Habib daal liggéey lu rek sëriñ Saaliwu Mbàkke sëriñ Saaliwu Jóob moo ko taxawul waaye bi nga xamee ne wàcc na liggéey ba sëriñ Mbàkke nekk fa nee na 4 heures du matin laa ko woo ne ko jébbal naa la sama bopp tey day yaa fii sëñ Omar yaa daa toppe waaye tey yow la ñuy topp jébbal naa la sama bopp fas yéene topp say ndigal te duma jaar ci say tere lépp loo xam ne joxoñ nga ko fas naa ko yéene ànd ak yow lépp loo xam ne ab liggéey la boo xam ne sëriñ Mbàkke mas na kaa liggéeyee sëriñ Saaliwu bala koo sëriñ Mbàkke sas dana tebbil boppam aw sas te daa wax naan maa ciy ëppale waaye maa ciy njëkk a joxe sëriñ Mbàkke doyloo woon ko lool nag nga gis jumaa ji ban koy yeesal warteef ya ca waroon lépp sëriñ Saaliwu la def jëwriñam teg ko ci loxoom daaray sëriñ Omar ji mu jëloon ko teg ko ci loxoy sëriñ Saaliwu waaye sëriñ Saaliwu doonoon koo xam ne ndamal sëriñ Omar rek ko ñor daana wax naan lépp loo xam ne da ngeen koy defal sëriñ Omar bu dee oto la ñëw leen laaj ma bu dee xaalis la ñëw leen laaj ma ngir rek bëgg mbirum sëriñ Omar jolli jëm ca kanam na ko sëriñ Asan daa waxee mu doonoon koo xam ne nag ku ñeme woon responsabilité la liggéeyu sëriñ Omar bii lu koy jëmale kanam saa su ne ca la daa nekk ba tax na ndigal lu masaana jóge Daaru Xudoos sax tabbi kër sëñ Abdou daaw ko xàmmeeg ndigalu sëñ Omar te daa wax naan lépp loo xam ne ndigal la lu ñëw danaa ko fas yéenee ànd ak yéen noonu la ànde woon nag njaboot suñ basi sëñ Abdou gi ci di leen taxaw ci xelkom yi di leen toggal ay mbana di leen ko yóbbul di ko yóbbul ki fi nekkal sëñ Abdoulahi xalaa xatuwoo digganteem ak njabootu sëriñ Tuubaa gi mën naa cee tànn kenn ma tàmbalee ko ci sëriñ Saalihu Mbàkke mu fonkoon ko lool bëggoon ko lool sëriñ Saalihu daal liggéeyal sëriñ Omar ci sëriñ Tuubaa danaa wax naan liggéey bi may liggéeyal sëriñ Tuubaa ci sëriñ Omar liggéey bi may liggéeyal sëriñ Omar ci kër sëriñ Tuubaa duma ci xaar ndigal duma ci tàggoo waaye lu ma fa def soxlawu ma fa baat sëñ Omar laa koy jox sëñ Omar laa fay tudd moom laa koy jagleel doonoon koo xam ne ni meloon ci sëriñ Saaliwu ak ni sëriñ Saaliwu meloon ci moom daa dajale ay addiya yu bari yu takku di ko yóbbu sëriñ Saaliwu daa dajale ay mbàjj ay tappi ay mukket di ko yóbbul sëñ Saaliwu lu masaana gis mu rafet rek dara defe ne sëñ Saaliwu Mbàkke ko yelloo taxaw na am jenn waay gu romb fas woo xam ne da koy jaay fas wa rafet lool waaye ba mu ko gisee léeg xelam nekk ci sëñ Saaliwu tax na mu woo ko waxaaleeg moom te ba muy wax ak moom ab junni nekkul ci boosam mu leb ko dem yóbbul ko sëñ Saaliwu sëñ Saaliwu fonkoon ko lool bu masaan ni ñëw si di siyaare sëñ Saaliwu da koy gàttandu naan ko mbaa bokkoo ci raj-raj loo bi bis ñaanal na ko ba sëriñ Saaliwu wan ko ginnaaw bi mu ko wanee ginnaaw mu woolowaat ko ba mu ñëw
mu teewaat ci loxo yi ñaanal ko te daa wax naan bu fa sëñ Saaliw masaana indi ay lu mel ne ay liggéeyam sëñ Saaliw Mbàkke daa wax naan lépp loo xam ne jóge na sama kër baay Omar ab barkeelu lay doon ci man sëñ Saaliw Mbàkke loolu la daa wax waaye yoon woowee sëriñ Saaliw dafa ñaanal sëñ Saaliw Jóob ba noppi ba sëñ Saaliw dem mu woowaat ko téewaat ci loxo yi ñaanal ko tàllal ko loxo yi ne ko ñaanal ma bi nga xamee ne sëriñ Saaliw wan na ko ginnaaw nag bay dem ci la waxee woon daal ne Saaliw mii dey murit saadix la kon moom ak murit saadixam sëriñ Saaliw Mbàkke seede na ko te xam ngeen ne garaatu murit saadix lu jafe la waykat ba waxoon ne murit dëgg yombul la yombay nga wax ne man kat murit laa te doo ab murit gisal waaye ngi di dox ci murit ba am ay murit takat du murit gisal waaye ngi di dox ci murit ba dundam nga jeex mu réer rek murit kon xam nga ni murit saadiq lu jafe la garaatu murit saadiq mooy ki nga xam ne sañ naa jël tànkum ndeyjooram teg ca aljana jël tànku càmmoñam teg sa sawara di noqee waa aljana di dugal sawara di noqee waa sawara di dugal aljana te suñ borom dina déet digganteem ak sëriñ Modou Bousso xaritoo am ca yëg-yëg am ca mu doon koo xam ne daana dajale ay addiya li ko taalibe yi jox ak la mu am Kazu Rajab bu jot mu daal liggéeyal sëriñ Touba Cheikh Omar Cheikh kër sëriñ Touba daa dajale ay addiya di ko jënde ay nag Kazu Rajab bu jot mu koy yóbbul sëñ Modou Bousso amoon ci moom cofeel lool ba sëñ Modou moo seedeel sëñ Saaliw ne ku ko ziyaare da nga texe noonee la meloon moom ak Cheikh Mamadou Lamine Baara fonkoon ko lool bëggoon ko lool lu jiitu muy nekk sëriñ Touba noonee la mel ak sëriñ Amsatu Mbàkke teel a xam sëñ Amsa lool ba yëkkate ay doomam jox ko ba liggéey yi nga xam ne sëriñ Amsatu daan na ko liggéey bokk na ci liggéeyam boobu nga xam ne mooy malam jaane malam odaar xelam dafa nekk ci sëñ Saaliw mu bind ko leetar ne ko xam naa ne doo xalifa bi waaye yaa yor baat bi nga xam ne keroog liggéey boobu sëriñ Amsatu Mbàkke doon liggéeylu sëriñ Saaliw dafay jël téléphone am dindi carte ba joxe téléphone beneen nan ko jaayal defal ko ci liggéey bi mu nekkoon ak sëñ Amsa jàppe woon ko sëriñ Touba di ko xoole sëriñ Touba kum masaana gis ku sant Mbàkke la sëriñ Omar digaloon ci képp ku ngeen gis mu sant Mbàkke na ngeen ko fonk te jëmmi sëriñ Omar jëmmi sëriñ Touba ji tax noonu la daa defal ñëpp nga xam ne bi mu nekkee ci tawat ji sëriñ Amsatu Mbàkke seet si na ko waaye ba mu ñëwee sëriñ Saaliw dafa jóg ne ko liggéey bii ngay liggéeyal sëriñ Touba danaa ko seede ci kanam sëriñ Touba nga xam ne moom jikkoom da nga koy xool ak sëriñ Omar da nga koy xool ak alxuraan sun boroom subhaanahu wa taala dafa wax ne inna alladina yatluuna alkitaaba allah wa aqaamu salata wa anfaqu mimma razaqnaahum sirran wa alaniyatan yarjuuna tijaratan lan taboora ñiy jàng alxuraan téere bi yàlla bi di taxaw di julli di joxe seen wërsëg te yàlla tax ci lu nëbbu ak ci lu feeñ ñoo ñee de am nañ yaakaar na seen jaayante googee ñu jaayanteeg seen borom du lamb moom nga xool ko nan la taxawoo digganteem ak alxuraanul karim foo ko masaana fekk ma nga yor alxuraanul karim di jàng bu yorul alxuraan ma nga yor xasaayit wala mu yor kurus ba bu masaana tëdd sax te daa wayantoo xasaayit di Sëñ Tuubaa yi du neenal du gaaram place mu doon koo xam ne zikkurun muhayminu
fi awxaati daydanahu wa shukru aadatuhu fil fi'li wal kalimi. tudd yàlla jàng alxuraan jàng xasaayit moo nekkoon jikkoom, moom la saxoo woon di sant yàlla ci ay jëfam ak ci ay waxam. diggoon alxuraan lool nag, waaye itam noonee la déggee woon sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci hadis ba ne al muslimu aqul muslimi laa yazlimuhu wala yuslimuhu wa man kaana fi aajati xaqihi kaana allahu fi aajatihi wa man faraja an muslimin kurbatin faraja allahu anhu kurbatan min kurbati yawma alqiyama wa man satara musliman satarahu allahu yawma alqiyamati. nga xool ko digganteem ak jullit yi waaye ak digganteem ak mbokk gi ba kum ci mosaana wéetal sax da nga naan Sëriñ Saaliw de mën la gën a bëgg ca nam bëggee woon nit, bëggoon ñëpp doon benn, diggante yëpp ra tax ñu xam bu baax nag ki ñu bokk te rafetal bokk gi te kennal ko muy jëmmi Sëñ Omar ji. loolee tax mu daa wax naan benn bàyyi fi am, benn doomi fi am, benn taalibe fi am. la ko dalee ci taaw ba Sëriñ Asan ba ci caat mi Sëriñ Maxtaar kenn génnu ci Sëriñ Omar. di soññee di wane ne benn càllare rek moo fi ne, ñi ni topp ñëpp Sëriñ Omar a tax ñu leen di topp. nan rafetal toppin wi, ka war a jiitu ka ca war a topp ca du xañ kenn ci rum. rafetal mbokk gi te yàlla tax, loolu rek moo nekkoon yéeneem, moo nekkoon pas-pasam, moo nekkoon gis-gisam. doonoon koo xam ne nag dadaa taxawu aajo yu jullit yi, di faj aajo yu jullit yi. looloo tax na lu ko yitteel la ba tax na ba mu demee Makkatal Mukarrama dafa ne jenn aajo laa fa ñaan, mooy ku aajoom du ndërta faju bu ndajee mukk bam may ñaan loo. waxtaan wi gudd waaye ko daan ci indi yu bari. mu doonoon koo xam ne nag ku daa wuññi njàqare la, lu waay masaane indi ci moom ci njàqare boo waxtaanee ak moom lu jiitu mu lay ñaanal moom la ci ëpp dana wàññiku. bu la ñaanalee nag far suñu borom teggi lépp. ma indi ci ñaar, kenn koo xam ne dafa mas a ñëw ci Sëñ Saaliw jaaxle lool ne ko man day dafa am kilifa gu ne ma yow day da nga am gàllankoor, te kooku day kilifa la te lim ma wax nag moom jaaxal na ma lool. Sëñ Saaliw waatal ko Sëñ Omar ne ko waxuma laa gàllankoor waaye moom jëmmi boppam sax dootoo ko tegati bët. kookee ba nii may waxee ak yow gisatul waajoo yoo ko waxoon loolu. nit ñëw na ci moom ne ko sëñ bi dama bëgg nga ñaanal ma ndax wax nan ma ne dootoo am doom. Sëñ Saaliw ne ko ku la ko mën a wax de lam la wax moom du dëgg, ndax suñ borom xamal na ma ne da nga am njaboot te danañ barkeel. doonoon ku bari sutura, lu mu masaana séq ak doomu aadama da lay suturaal ba kenn du ko xam. te sutura nit ki dana suturaal nit, waaye ngir ne danaa ko suturaal te teexul mu dañ ci xolam. lam koy suturaale suturaal na ko ci làmmiñam waaye suturaalu ko ci xolam, ndax dana ko jàpp ci xolam ba fu mu ko gisee loolee des ci moom. Sëñ Saaliw nag loolu daawu ko def. lum la mësaana jàppal day taxaw ak yow wax kook yow ba loolee dañ, waaye di jàppal nit ak di xoole nit yenn bët yi daawu ko def. loolu dox na ci jamono ji mu nekkee ci tawat ji ci Las Palmas, am ci ñoo xam ne ay wëllëreem lan, daf leen a woo téléphone ne leen yéen de ni ma mel ak yéen ma tawat tëdd fii te woowu leen ma téléphone, xanaa sax nit ki nga xam ne da ngeen di tasee ci jàkka ja boo demee ba gisatoo ko wala nga gëj koo gis war nga koo woo saytu ko ba xam ci lu mu ne.
noonu la daa dox ak doomu aadama yi doonoon koo xam ne nag wax na ne wàccoo naag mbokk gi wàccoo naag yàlla suñ boroom wàccoo naag lislaam moo ko waxal boppam bi mu nekkee ci tawat ji nekk ci waajtaay wuy ji suñ boroom la muy tawat dafa jugal boppam dem woon njóobeen njëkke fële ci sëriñ Naar Asan taawam bu baax boobu nga xam ne sëñ Naar da koo baaxoon daf ko fonkoon lool ba daana ko wax naan ko yaay sama buntu ci sëñ Omar ba mu fa jógee daal di dem ca sëñ Cheikh Malick waaye ngi gis di doxuk mbokk ba tawat ngay wër say mbokk ngir dox ak mbokk ba mu fa jógee dafa ñëw ca kër ga daal di wax ne wàccoo naag yàlla suñu borom wàccoo naag lislaam wàccoo naag samay mbokk teguñu ci ay fan ca dimanche jooju ca la wuy ji suñu borom te daa wax naan man de jikko woo naa jikkoy sëriñ Cheikh Mbacke Dia mooy lan noppi tey jëf man sama tana jaa ku noppi mucc jëmmu la woon joo xam ne ci gàttal dafa jël tànkam teg ko fa sun boroom wax ne nan ma fa jaar wattabi sabila man anaaba ilayya tege ci yoonu sun boroom wi jàddul jéngul wàccul yoon wa man talaba wusula lil jalil falyaxtasim bi sunnati rasul bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin ani sabil yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki aada topp sun borom subhanahu wa taala waaye nag toppee ko ci sunnas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mësta jàdd mësta juyoog sunu lum masaana def lum masaana wax dadaa dëppoog alquran doonoon nag ak koo xam ne day wommat nit ki di ko jëmee ci xam-xam di wommat nit ki di ko jëmee ci ibaada waaye nag di moytuloo nit ñi topp aada rawatina aada yi nga xam ne l'islam reconnaître ko kooku daal ak dundam léppam aw yiw la buñ ko doon waxtaanee fii ba fajar duñ ko mën a rajal suñu sa ngi ñëw liñ ci mënta wax dana na ko waxal danoo gàtt xam-xam lool te amuñu fasaa te tële wax lool ba tax na lu dëng ci waxtaan bi rek ñu ngi koy jéggalu lu ci jub ci mbaaxu suñu borom la in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullah